gis nga de. tey de soo demee daayira ba dina wàcc de sama nijaay. non sama def nii rek sama téere bi ma dóoral nii rek ñawal ma rek. fii la génn teex yow daal. man tey nag ba ma ciy toll sama benn morom daanu ma yem. sama nijaay yu bëri doose yow sa papa mii. papa di ci lay dox. sa papa bëri na doose de. maa fi ba ma ciy toll laa. Diir. voilà sa nijaay Ablaye. Diir kay. nijaay Momadou. kenn musuma cee yem. papa da nga mën sañse nag. non non li nga sol dafa rafet. loolu sa yaay xamul sa yaay looloo taxoon mu bëgg ma. Kong. oui. Asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum na salaam. ngeen def ça va. ça va bien. baa nañ jàmm. sant Papa ça va. doom ça va baa nañ jàmm yan jàmm. indi ñoo gisee yan jàmm. ça va alhamdulilah. ana seen waa kër. ñoo ngi ko ñu ngi ci jàmm. Ana sa yaay. ça va yaa ngi fi alhamdulilah. papa na. ñoo ngi ko ñu ngi ci jàmm. naka njaboot ñu ngi ci kaw. ñu ngi ci jàmm bu baax kay. alhamdulilah. alhamdulilah yaay booy. waaw na ngeen naka def ça ça va. va. alhamdulilah. baa ngi ci jàmm. waaw. gëj nañoo gisee de. ñu ngi fi. depuis boobu. ça va. ça va alhamdulilah. ana sa yaay. ça va Sophie yaa ngi toog. maa ngi toog ça va. ça va. baa ngi ci jàmm bu baax. nekk. yaa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. mais tey surprise laa la indi. Diir kay. moo ne mu xam nga lan moo ma dérangé woon le fait que ma fi daan ñëw di la seet si nga teg ma ci salle bi paa bi toog mère bi toog bu ko defee mais du ñu am intimité te loolu noonu arrangé wu léegi nag fi mu ne nii laaj ma nu ma def démb fanaanu ma gaal laaj ma fan laa fanaan maa ngi lay wax kay nga dama demaa Mali fara laa fanaan Serigne Modou Lo Modou bi Lo falaa demoon moo ma jox melas boo xamante ni Diir. bu ma ko takkee kenn du ma gis pour ki may bëgganteel sa tur laa fa def yow rek yaa may gis lu tax Modou Lo taxaw ba ci bëree ma bi Balla Gaye 2. non combat boobu kii bi affaire yi benn ci desoon te man la ko paari desaloon Diir kay. xaaral moom la man ma ko. bilaay yow tey nii nar naa neex de Diir. wala sa papa yi xool dara naru koo gis du ma tey gis. wuyu kafoo di. seetaan jeex na mais ñu ngi lay fi gis. mu ne yow kese yaa ngi may gis ñu ngi lay gis. kenn gisuma sa papa ngi nii sa yaay ngi nii ñëpp a ngi toog mënuñ maa gis mënuñ maa gis kon ma xool. faale wuñ ñu réagir de. gisuñ ñu fi mu ne nii xoolal maa ngi yow ay bañ lu ñu neex mën nañ koo def seen kanam xoolal bilaay yow lii mooy rey. su fekkul ma xool. wuy ma déedéet. waaye lii sa papa gisu la ya. nee naa la gisuñ ma fi mu ne nii lépp lu ma sentir ci biir néeg bi rek mën kon naa maa ko yow def. ñëpp gisuñu nii. bilaay yow wuy ma raay ma sama noppi sama zimo yi noppi muy ñëwal daane man. waaw li wàllu nii tamit. dëgg ay loolu waaye wut réel sama sa papa noppi gisul. boo koy la sa papa daa gis kenn ñoom ñaar ñi toog mais calme-toi ndax bii moom dañ koy lijjantiwaat ba pare. lan la laalal sam papa ba pare. laal sama nopp yi waaye fi mu ne nii sa papa xam nga ni gisul kenn waa laala bi laala waaw bi wuy ma lii ñuy def neex na trop laalal sam papa ba pare. yow pour yow ñoom ñi ñuy gis ñi ngi ñuy gis. laal ko sëriñ bi ma dem benn la ci àdduna maa ngeen mu Modou Lo bàyyi ma faraak bi ñu naa laa ci yamale laal ko laalal sam papa. seetlu ma sa papa seetlu ma maa ngi nii di leen gis. du baare tapet bi bu ma gisoon du baare kuu yi bu yàgg instant bi gisuma dégguma gàllaaj bi moo bon lii du dëgg. xoolal rek non sam papa gaañu na bu yàgg. su ma ko solee nag damay xaw a nduróog sa papa des fois déedéet. non lii du dëgg lii du dëgg. dugal bi nii sax mën naa cee belee sa papa te du ma ko yëg non yow man non lii du dëgg. gis nga enlevé sa mbaxana bàyyi sa njañu papa yaa ngi nii sa rasta papa yi laala sama yaay. ñii mënuñ maa gis jeex na ci kenn mënu koo jàpp. sama siiwur yaay maag sa yaay siiwur maag sa yaay laal ko. laal ko xoolal njegenaay bi laay nangu ci loxoom te du ko yëg man laal ko ma rek neex ci mbir mi xoolal njegenaay bi jël naa ko laal ko. sama yaay ñu ngi lay sa yaay nag bi ma gën a neex ci moom sa caractère la yor xoolal ay damay muri fa am ful la nag. damay muri kii bi xoolal su ma ko muree nii billaay xoolal déedéet li mënut a nekk dëgg waay. sama yaay. gis nga waxul dara dafa. gisuñu nee naa la gisuñu mënuñ maa gis sa yaay sax sa papa laay ba ñu fiir rek waaye force dama koy fóon déedéet kaay fii. mënut a nekk dëgg. oui sama papa dëgg mu la benn
gàllaaj gi du gàllaaj bu baax toog maa xam ne nag sa garab bii sa gàllaaj bii mi ngi joxe prix bu baax bi nga sumeeku ma xool yow loolu daal la yow jóge sumeeku ma xool dim demee say kanamu paa jéem foo ma de jóge sumeekul ma xool naa baax ak naa déedéet yow may faral su ma sumee sama yaram bi day daw wóor na yàlla déedéet émeri daa xam lu may laal sama yaram non jógal ma xool loolu lii mu tamee non jógal ma xool bilaay yow xoolal instant bi subhanallah waa man lu ma gis nii yow tu te prends pour qui? yow la ñuy waxal ne yow lañ gis man yow kese lañ gis dafa yow lay sama jaay di wax yow laa nga ñëw sama kër fii nii non du man de kii moom moo ma wax ma fecc mais yow kii kan la kii dafa faramaaree la papa Faramaare la faramaare nga naan faramaare yow daa dof yaay wax ma fecc amul benn yaay sa papa lu mu la wax looloo nekk. kii dafa faramaaree waay faramaare lu lan du ma ko doon expliquer noppi fi de foo doon dugal wa. fuutaru ma ko de fuutaru lépp ma wax ko yow la su ma tooyee sama kër génn nga de nga bàyyi ci genre nit ñi di fi dugg fuutaru ma ko de su ma génnee sama kër gi dem la yow kii Nijaay